alaykoum. Sonna na def. Sonna bag bi comment ko tek fi? Bag yi dañ ko ci tek pour suñu immeuble dañ ci soti bat. Bag yi dañ ko tek pour ci tali bi. Pour ñepp bokku ci yam bi soti mbale mais pas pour benn keur. Benn xalé bu goor de moñu ko ci tek. Ah bon baxna. Xara ma ngi koy filmer légui wo sama équipe bi ñu ñew jël suko légui parce que bag yi du pour keur. Bag yi pour tali bi yépp la. Bañ takal mo gën set setal.